Comme nous avons fait le défi, ça y est, nous avons fait une manifestation. Nous avons fait une manifestation pour nous dire que nous avons fait une manifestation pour nous dire que nous avons fait une manifestation. Nous avons fait une manifestation pour nous dire que nous avons fait une manifestation pour nous dire que nous avons fait une manifestation pour nous journa ay musibe ci askan wi ñun ñëpp gis nañ image yi nga xamné mom mo tuké feulé ci Rufisk ak fenen ci Sénégal grand yof ak ñom sen ñu gis né ndox bi lek na ay kër ndox bi lek na ay quartier ndox bi yak na lu bari adlinu bokk di profito ci occasion bi di wax askan wi ne sen metit moy suñu metit sen naxar moy suñu naxar ñu ngi naxar lu bu baaxa baax li nga xamne mom moy nekkin bu metti bi nga xamne manam taw yi jurnako ci quartier yu bari ci gox yu bari ci Sénégal gis gisu alinu bok moy dañu wara lekkele li nga xamné moy jafé jafé yi askan wi di dundu ginaaw taw bi yak yak yi mu def jafé jafé ci juntu way yi nga xamné mo wara génné ndoxu taw ak ndoxu bir kër yi dañu wara lekkeli jafé jafé yoy yépp ak saytu winu am amu alalu Sénégal ndax té ñun wa ar li ñu bok dañu japp né mënuñu ñak mënuñu tekkale ñaar yi ndaxte arlinu bok dafa japp ne buñu saytu won alalu Sénégal rawatina phosphatam wurusam zirconwam alalu birgeejam ak ñom sen buñ ko saytu won saytu win bu muccu ayib kon tay ji ni ken du wax jafé jafé wa grand yof ken du wax jafé jafé wa Rufisk ken du wax jafé jafé wa medina wala wa fas ken du wax jafé jafé wa Kaffrine wa Matam ak ñom sen ñi nga xamne buñu nekké ci Sénégal say bu tawé ñu am titangé ndax té xam yaqku yaqku yi nga xamne titangé gogulé manam taw yoyulé dina ko jur mu melni Sénégal bokk na liko mandargal bu tawé mu metti bu tawulé mu metti ñu japp nak né lolu day mandargal réew mo xamne réew mu sous-développé la réew mu ndol la té ndol bobu nak warul won ndax té Sénégal bok na ci réew yi nga xamné suñu mam yalla wax dëgg yalla da ko cëreul ay alal yu béré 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 foko app rek wessu nako motax adlinu bok mënu ñu nangu Sénégal am alal yoy yépp ba yi nga xamné mom lañu mujjé mom mom mujjé feñ muy pétrole muy gaz ak ñom sen ba paré bok ci ñaar fukki rew ak juroom yi gëna ndol ci aduna bi li nga xamne mom lañu wax ci taw bi ak lumu yak ak ci nekkinu askan bi nga xamne metti na mom lañuy wax ci yenen ak yenen ak yenen secteur tay ji ni deg ngeen ñune am dina am jafé jafé ci walu jang ju kawé ja ñu naan juroom fukki junni ak yu tek ci jangaan yi nga xamne am nañ baccalauréat fan lañ leen di duggal ñu japp nak ne jafé jafé yoy yépp liko waral moy saytu win bo xamne deppowul ak démocratie saytu win bo xamne muccul ayib saytu win bo xamne dañu jital njeriñu ay multinational njeriñu ñom Franck Timis njeriñu ñom Aliou Sall ak ñom sen ci jital ko ci kanamu njeriñu askanu Sénégal ba nga xamne tay ji ni pour ñu mën comprendre li nga xamne mo xew ci njang bi mo xew ci wergu yaram mo xew ci secteur bu nek fo nga delu ci saytu win bi 1960 ak legui
bu ñu saytu won saytu bu muccu ayib suñu am am kon kenn du wax ne Sénégal témèr bo jël 54% mënu ñu jang abajada manam ay analphabète lañu kenn du wax ne Sénégal 1 médecin pour 20,000 habitants lañu am te fekk ne OMS dafa ne 1 médecin pour 10,000 habitants kenn du wax nan Sénégal ben jangalé kat université pour 40 étudiants la au lieu de ben enseignant pour 25 étudiants kenn du wax ne Sénégal ñaarilu université bu ëpp doolé mu ngi tuddu université virtuelle du Sénégal ndaxte Sénégal amul xaaliss bu doy pour tabax ay amphithéâtre yu doy pour tabax ay université yu doy kenn du wax nan amuñu ay sage femme yu manqué manqué lay wëñu ay pédiatre ay gynécologue ba tax bëss bu nekk mu am ñenti jigen yuy dé bëss bu nekk Sénégal ndaxte dañu ëmb wala dañu wësin liñ ci jublu rek moy wané né mo xam baykat bu nekk ci Saloum mba ci sin te mu mankele juntu wayu mbey boko xole ba ci bir buñu saytu won am amu Sénégal 1960 ak légui ci anam bu muccu ayib baykat bobu du torox baykat bobu du nek di beye li nga xamne moy ngosi ngosi ak ñom sen nga xamne depuis jamono njajan njay ak légui mom la suñu ay mbokk baykat yi di beye motax ñun wa arlinu bok ñuy wax askan wi ne ku ci nek sa gom ku ci nek sa metit na nga xamne bok na ci liko waral saytu win bo xamne baxul saytu win bo xamne waw bi buki bi njur bi samba bi borom doole yi nek bitim rew lolou lañu wax ne dafa wara jeex ndaxte bu jeexule jafé jafé yi dina manam dina wey te dina gëna metti motax ñun wa arlinu bok ñu ne ñepp ñi nga xamne ñu ngi fi ci Sénégal am sen gom am sen metit mo xam ñi nga xamne ndox bi yaq na lu bari sen kër wala sen dëkk mo xam ñi nga xamne ñu ngi joytu suñu l'hôpital yi manam suñu suñu kër docteur yi ni mu démé mo xam ñi nga xamne ñu ngi ñaawlu ci l'école bi jafé jafé yi nga xamne mo fa am école bi nga xamne dañ ko saboter ba nga xamne at bu nek témèr bo jël ci candidat baccalauréat djuroom ben fukki ak djuroom dañuy dal di laj mo xam jafé jafé yi nga xamné mom lañuy ragné ci walu karangé fo jël ñun wa and ñu bok ñu ngi talal loxo bép doomu Sénégal ci sa métit ci sa jafé jafé ndax té dafa jot jafé jafé yoy yépp ndey bi ben la moy suñu wurus moy suñu phosphate moy suñu jeun moy suñu zircon ak ñom sen saytu wuñ ko saytu win bu muccu ayib li ñuy ragal nak moy ségam président Macky Sall mo ne dañ ko jox keuyit mu signé ba signé mu bayyi ki nga xamné mom moy Mamadou Wouri Diallo Samba Boy buy jaay ay garab yu baxul kon koku boko joxé keuyit ne ko jëlal pétrole bi jox ko Samba mu signé ko boko joxé manam keuyit ne ko zircon bi jox ko Frank Timis mu signé ko ci tanké bobu nak lañu am ba tax ñuy talal loxo groupe socio professionnel yépp yu nek ci Sénégal ngir ñu and xex ndaxte li waral ñun ñëpp suñu métit moy Sénégal amul xaaliss bu doy pour dab suñu ay banex lutax Sénégal amul xaaliss bu doy pour dab suñu banex liko waral moy jël suñu alal diko sédélé sédélé bo xamné doppowul ak suñu ndëriñ diko saytu saytuin bo xamné doppowul ak suñu ndëriñ motax nak arlinu bok comme num kay défé bu mu juddok légui di wo bép doomu Sénégal ci manifestation bi nga xamné mom lañu nara amal aljuma bi di ñëw muy gannaaw suba buñu jullé ba nopi mu nekk doxu ñaxtu digënté place de l'obélisque jëm RTS muy manifestation pacifique ñu ci woor ñëpp goor ak jigen mag ak ndaw ñëpp ñi nga xamné dañoo son ñëpp ñi nga xamné dañoo dam dañoo tayi ñëpp ñi nga xamné dañoo am naxar te dara waraluko ludul saytu win bu ñak muccu ayib ñu ngi lay wo ci manifestation bi ndaxte manifestation bi sabas la ngir ben ñu set setantal li nga xamné président Macky Sall signé nako
ndax depo na ak njeriñu askanu Sénégal am det bu depo wul ñu tass ko ngir ñu saytu ko saytuwin bo xamne dañuy jital njeriñu askanu Sénégal et non njeriñu Ali Nguy Ndiaye wala président Macky Sall wala Aliou Sall wala Franck Timis wala yenen Samba Boy yi nga xamne ñoo nek ci réew mi wala ñoo joggé bitim réew ngir itam ñi nga xamne dañ leen tuddu ci saytuwin bu muccu ayib ci pétrole bi ak ñom sen mu am l'enquête bo xamné kenn du ci am siki saka buñ koy def ngir ñu ragné ñi nga xamné ñom ñoo loubal alalu Sénégal yon dal sen kaw ba paré ñu goxi li nga xamné mom lañu loubal ñu dello ko askanu Sénégal mbokk yi kon ñu ngi leen di jox rendez-vous aljuma bi di ñew ganaw suba buñu jullé ba nopi digënté obélisque jëm RTS jeur ngeen jëf. Oh, my God.